أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne képp koo xam ne teewlu nga ko te defe ko ni ñu koy wax incha allah di nga gis njëriñ li képp koo xam ne lii di doom dalaa jafe fexeel ba teewlu secret bi def ko. jëkkër ak jabar joo xam ne dañuy sëy te xam nañ ne ku jigéen ki mën naa am doom ku góor ki mën naa am doom te ñu am jafe-jafe am doom incha allah rabbi secret bi nii ñu koy waxe ku ko def bu soobee yàlla suñu borom dina leen may doom ci lu gaaw. bala ñuy gën a sore dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gun nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. mbokk yi yittewoo garabi kàttan yi muy garabi musxam yi ñu leen di xamal ne disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko. garab gi dafay yokku kàttan dafay yokk man niw dafay dundal walax njaan te amul benn ngaañ képp ku siitewu rek mën nga ñu contacter ci numéro boobu. mbokk yi ñaari way dencante yoo xam ne dañuy sëyi te doom jafe leen nañ fexe ba def lii nañu jéem a bind sóoratu fajri muy saar wal fajri wala yaalin asri wa safhi wal watri ba saar bi jeex nga bind ko saafara fexe ba bàyyi ba guddi jot yéen ñaar ñëpp ngeen naan ci bu ko defee après yéen ñaar ñëpp ngeen sangu ci doog a ànd sëy. mbokk yi lii day lu gàtt la lu néew la waaye lu wér a wér la képp koo xam ne doom daf la jafe incha allah rabbi bu àndee gi yéene ju rafet nga defee ko nii ñu ko waxee incha allah rabbi suñ borom dina leen may doom ci na mu gën a gaawe saar bu yéeme gi. kon xam naa secret bi nañ amoon yéene tey indil leen ko partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ ci njëriñ yi leen indil fii di la wax na bul fàtte abonné te nga sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu ci xaar mën nga ñu contacter. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen incha allahu rabbi.